أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم ويجركم من عذاب أليم. صدق الله العظيم. تكبير الله أكبر. تكبير الله أكبر. تكبير الله أكبر. ولله الحمد والشكر ما شاء الله. الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ينوي دارو Mbappu TV ñun way Darul Ihsan ñu ngi leen di nuyu dalen siara dalen wo ci suñu bis bi nga xamne ni mu ngi ci suñu kanam inshallah la 5 mai yam ak dimanche bu ñew ni inshallah ñu ngi leen ci wo ye ñep bu kenn tardé watep alquran la deg xale bi alquran di jang moy deppok lolu mune ajibu da'iyallahi wa aminu bihi yaghfir lakum min dhunubikum wayjirkum min adhabin alim da ngeen wuy woteb yalla bi su ko defee mu baal len set bakari waye musal len ci safara musal len ci mbugal bu metti ma kon bu ko kentard inshallah assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.